salaamaaleykum mbokku internetu M3 TV Pro ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm rek te di jégalu nag ci raar bi nga xamante ni raar nañu ko fan yii yëpp kenn dégg ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax xëy na yu tey yi la moo tax kenn dégguñu yi jégalu ci raar bi. voilà mbokk yi ñu ngi leen di ñaan avant tout ngeen di abonné ñi nga xamante ni abonné guñu nañu abonné te di partager suñu vidéo yi di def like am na solo dañuy jàppale bu baax a baax ñu mën di leen indil actualité saa su nekk comme ni ngeen ko bëggee. voilà loolu mooy suñu ñaan ci yéen ngeen di jàpp ci combat bi. voilà aca gars yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm yëpp avant tout ñu leen di wax abonné partager. voilà information bi nga xamante ni moom lañ leen bëgg a indi li nga xamante ni donc mënuñu def résumé de la semaine mais li nga xamante ni moo gën a fës moment bi nii mën nañ leen ko waxal. voilà dégtal leen ko nag coow li nga xamante ni mooy coow réduction de comptes yi nga xamante ni gars yi bi ñu toogee taxawal ñooñu nga xamante ni mooy haute cour de la justice ñoom ñu ngi ci taxaw boobu ba léegi nii di autosaisir ñi nga xamante ni ñoo laale woon ci koppar boobu noonu. ñu jéem di leen ci woo pour que ñuy jéem a leeral. voilà coowal Faramareen bii di Waly Balago Seck moom mi nga xamante ni nit ñi nee nañ dañ koo convoqué ba laasi ko mandat bi nga xamante ni mooy mandat d'arrêt la ñu wax xaw ma suma jumul international. voilà parce que moom dafa mel ni affaire yi daf fi fekkul daal ak moom mi nga xamante ni mooy Amadou Sall xëy na du ñu ci sori nag mais nag après dinañ leen tegal lépp ngeen déglu analyse yi nga xamante ni gars yi def nañ ko différentes analyses yi nga xamante ni gars yi def nañ ko. voilà sénégalais yi ñoom analyser nañu. voilà bu loolu weesoo na gars yi man dama jàpp ne comme gars yi dañ ne jubal jubbanti la ñu wax jubal jubbanti. waaw gars yi comme ni mu leen ko waxee rek réduction des comptes yi nga xamante ni gars yi ñu ngi ci kawam instant yi métti na tar na lool sénégalais yi ñu ngi yooxu côté bu nekk te yooxu bi tamit pour man yooxu yi jarul ko quoi samay gis-gis laay wax parce que gars yi ñoo woote jubal jubbanti googu nag balaa muy mën a am il faut ñu teg réew mi ci yoon te képp nga xamante ni da nga laalee ci alal jooju nga xamante ni askan wi ñoom ñoo ko moom il faut ñu woo la nga ñëw toog. waaw ñu questionné la bu fekkee da nga ci laalee boo mënee delloo nga delloo boo mënul delloo tamit ba tey yoon moom li mu santaane lépp li nga xamante ni moom am nga ko muy sa alal ñu xam ko moom yoon dina ko saisir su boobaa. voilà léegi nag da nga am ñuy féete boor bale wala ñu taxaw ñoom jéemuñu xam ne sax ñoom ay sénégalais lañ wala réew mi ñor na leen wala lan mooy justice jéemuñu ko xam. justice weesuwul ñi nga xamante ni toog nañ fi au cours de justice lañu wax. pour leeral li nga xamante ni mooy li fi jaaroon ñi nga xamante ni fàddu nañu si ñi nga xamante ni lekk nañu xaalis askan bi ñu leeral ñii lan moo leen faat ñii xaalis bii nii nga xamante askan wi ñoo ko moomoon détournement marché public yi ana xaalis bii nii nga xam ne moom lañ financé woon ci projet nangam. voilà xaalis bi lu tax jaarul fu mu war a jaar lu tax yeggul fu mu war a yegg léegi ñi ko war a lijjanti dinañ ko lijjanti ministre de la justice. voilà moom mu ngi fi ak ay nitam di def liggéey bu am solo. kon gars yi képp ku ci wax rek da ngay wax lu la neex mais nañ bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a lijjanti ñu lijjanti ko te gëm naa dinañ ko lijjanti ba mu leer. Faramareen bi Waly Balago Seck mi nga xamante ni maa ngi ko doon tudd léegi nii moom wax dëgg fa yàlla bu dee artiste rek man mooy sama artiste Faramareen bi te yéenoo ma ko lenn ndax koo xamante ni ñàkk nga ndey ñàkk nga bàyyi ñu ne waaw nga ñàkk sa sœur. voilà léegi nag tey jii nii leneen bu ñëwee pour tegu sa kaw day nekk lu diis mais yéenewuñu ko kaso yéenewuñu benn moromam kaso mais citoyen la boo xamante ni citoyen sénégalais la comme ñëpp. voilà citoyen sénégalais la léegi citoyen bi li ko war ci diggante moom ak yoonu réewam léegi moom daf ko war a lijjanti ak yoon. voilà léegi comme dañ ko convoqué nañ ko bàyyi mu dem rek ñaan yàlla mu dem leeral ci jàmm ñibbisi si jàmm. lépp li nga xamante ni am na nag ci diggante moom ak yoon moom na ko gérer ñu xam ne nag carrément ko bu dee laale na ci ñu xam ne laale na ko bu ci laalewut ñu xam ne laalewut ci te ñaanal ñu ko mu dem di fa des dellu si waat ak jàmm ak salaam Faramareen bi loolu lañ lay ñaanal waaye ñi si toog di wax waaw ñoom xamuñu nu mu demee nañu mandu téye seen làmmiñ daal man loolu laa gis. voilà Jopporo lii ne indi tey ne dina leen jottali information bi nga xamante ni mu ngi koy dégg boobu ba léegi mi ngi romandaat di daw ci suuf. voilà il faut mu ñëw def ci vidéo ànd ci ak yéen
ci information yi nga xamante ni mi ngi daw ci dëkk bi. voilà jamono yi may wax ak yéen gars yi ñu ngi assemblée nationale di lijjanti ñi nga xamante ni ñoom bokkoon nañ ci ancien gouvernement bi fi nekkoon surtout les ministres. voilà affaire de Covid gars yi ñu ngi ci ministre Ismaïla Madior Fall. voilà 5 personnes yoo xam ne concerné leen ci loolu assemblée xëy na fi ak suba dinañ xam lu leer ci mbir moom nga xam ne ñu ngi koy ameel foofu ci assemblée. voilà gars yi ñu ñaan yàlla jàmm ci askanu Sénégal di ko ñaanal ñëpp te képp nga xamante da nga jëloon alal muy alalu askan bi ñoo ngi ñaan nga delloosi ko ci nu mu gën a gaawee ñaanal ñu yéene yu ñu kenn kaso nga dem di fa tëdd ndaxte borom yi njaboot ngeen képp nga xamante ni leer na ne li nii yaa ko jëloon wala diw jox na la ko tam moomu ko mu leer na alalu askan bi lu fexeel nga dem nga rendre compte nga delloo alal jooju. voilà ñuy ñaan Sénégal jëm ca kanam di ñaanal président Diomaye premier ministre Ousmane Sonko yàlla defal leen jàmm ak seeni gouvernement ñëpp rawatina Sénégal jaa ngeen jëf. information bi il faut ma bàyyi leen ngeen déglu ko kon gars yi déglu leen bu baax ngeen seetaan seen xel jaa ngeen jëf. Chef Aïdara la tuddoon ci tali bi la daan nekk di laaj ay papier doon. présenté wul ban classe nga ban classe nga. Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay encore un faux gendarme booy dëgër nga fit nag dëgër nga fit ba mel ne Badara Gadiaga mooy paa boobu fi falsifié woon BFM bi yéen a ngi koy fàttaliku. mooy paa bu mën a fen boobu rek te doon toog TFM te bañ Ousmane Sonko rek booy bi daal sol na tëneem takk ay galon teg ci beereem taxaw ne moom gendarme la xamul sax naka la ñuy présenté wu xamul sax ban classe la bokk ban promotion c'est boo dëgër nga fit nag. cey booy boo xamoon gaa yi fan lañu jaar ba sol seen tenue yii cey booy boo xamoon gaa yi fan lañu jaar ba takk seen galon yii ay booy boo xamoon fan la gaa yi jaar ba sol seen béere yii boo doo dugg ci lii nag c'est pas la première fois muy am ci réew mi Sénégal jàpp nañ fa ay faux militaire ay faux policier ay faux douanier ay faux médecin mais ki ma ci gënoon frappé nag mooy grand bii faux douanier bii moom lieutenant douane la déclaré te li ci gën a doy waar mooy takk jabar ba def ak moom 7 ans heure bu xëyee bàyyi dépense taal otom bu rafet dal ne xëy na tabax këram am doomam di dund tranquillement jabar ji sax jàppee na jëkkëram moom officier douane la kii moo gën a dëgër fit booy bi parce que moom au moins dem na ba gëstu naka la douane di fonctionner mais différence am ak booy bi mooy booy bi moom dafa gëstuwul tous day xëy rek sol tenue lii nag liñ ci mën a jàngatee mooy il faut que ñu xoolaat ci yan condition la ñuy jaayee tenue yi biir Sénégal ci yan condition la ñuy jaayee galon yi biir Sénégal ci yan condition la ñuy jaayee bon en gros matériel militaire biir Sénégal parce que warul doon ku mu neex rek nga jóg di jaay matériel militaire biir Sénégal dafay yombal ñii nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum usurpation ñu mën a am matériel boobu noonu ba ku leen gis yaakaar na ñoom lañ te fekk sore nañu lool ak ñoom booy tëni du caaxaan de xëy na nag da ngeen ko ñàkkal fayda Sénégal waaye bu ngeen xamoon fi gars yi jaar balaa ñu koo sol wallaahi bu ngeen gisee borom tëni di ngeen ko wormaal mais nag mbaam yi mel ne Macky Sall ñoom ñoo tax Sénégal ku nekk yaakaar na ne maanaam tëni tekkiwul dara waaye booy gis nga li ko tàmbalee bat 12 ba ngay egg école gendarmerie booy la fa xew bëri na de
lii nga dugg nii nag boo xamoon doo ci dugg sur ce yàlla na ko yàlla teggil natt bi tam bañati koo def te képp kuy xalaat def ne moom nga xalaat bu baax balaa nga kaa def parce que après la cay fekk du yomb de. ci tali bi la daan nekk di laaj ay papier doon sandarma lu ndakate musta nekk sandarma waa ji étudiant médecine la. Cheick Aidara moom mosoon nañ koo jàpp ci yu ni mel 2023. wante ku bëgg a défendre ay l'indéfendable chacun a son droit de défendre des choses auxquelles il croit. Man je ne suis pas dans ça man je suis sur mes principes et ça ne change pas. Les principes elles sont simples alalu askan bi du alalu bàyyi kenn sénégalais yi lañ dajale seeni ñaq seeni dërëm seeni taxe ak seeni impôt kon képp kuñ ko dénkoon war nga koo leeral bu fekkee nag ay rapport génn nañu tudd la ci yoon daa war a def liggéeyam loolu nag ku mu naqari da ngaa dem bokkoon ci ñi mosal wala ñi doon coob wala ñi nga xam ne dañ ci doon dund waaw ñi nga xam ne nag vraiment dañuy ñëw di polluer l'atmosphère di sonal nit ñi ah gis naa fi kenn muy ñëw di ma expliquer yi yooyu vraiment ces gens là wut leen glace ngeen naan ko parce que ñun moom wax dëgg sa yàlla dara méttiwul leen rek ñu métti yorin bi nga xam ni la ñu yore woon alalu réew mi moment bi nga xam ni nit ñaa ngi faatu ci hôpitaux yi jamonoy coronavirus am na ñoo xam ni 700 000 francs amuñu lu ñu jëndee oxygène am ñoo xam ni amuñu lu ñu lekk ñu war a dem liggéey ñu tëj leen seeni kër maire bi jaay cere ñu ne ko wàccal moment bi ñuy wax restez chez vous am na ñoo xam ni il nous volait après mu gis ay nit toog naan da leen di défendre loolu am na yoo xam ni ku ko def sax yëfu dëmm la yëfu dëmm mooy alalu askan wi nit ñi di faatu nit ñi di ñàkk seen bakkan nit ñi nekk ci njàqare ah yow ñun ñuy xalaat sax ndax lii du mujjug jamono nit ñi jaaxle lool nekk ci ay difficulté nekk ci ay problème hôpitaux yu Sénégal yi suñuy médecin doyul ah ay nit feebar tëdd hôpital amuñu lu ñu leen fajee ah des gens se permettent ci jamono boobu di caxatee alalu réew mi pour man ñooñu ay dëmm la parce que dañ doon ŋàcc alalu réew mi loolu jarul yërëmtoon man parce que bu leen di defaat rek c'est intérêt ngay defaat sénégalais nag lu mu xam mooy bu koy compal bu koy mosal bu koy jox kulunaa yooyu léegi ñoo fi jóg di fàtt nañ ah mu ngi noonu voilà am na yoo xam ne moom jaruñu toog. Cheikh Yérim nee na Ngaaka Blindé moo ngi waaj a génnee son bi génnagul waaye Cheikh Yérim yor na son bi boo annoncé ko loolu tey na sama xel lan moo war a tax Ngaaka Blindé génnee son balaa son bi di génn Cheikh Yérim yor son bi ba di ko annoncé Ngaaka Blindé lan la Seck ak Cheikh Yérim Seck bu mu war koo envoyé son boo xam ne paregul Cheikh Yérim di ko déglu ba di ko annoncé Cheikh Yérim du woykat du artiste du producteur du ménageur du arrangeur du comment dirais amul benn relation musicale bu mu war a am ak Ngaaka Blindé bi war a tax Ngaaka Blindé génnee son balaa son bi di génn mu envoyé ko Cheikh Yérim Seck déglu ko ba annoncé ko te ci biir son bi nag Ngaaka Blindé Sonko ak Macky lay waxal yaa quelque chose Ngaaka Blindé génnee son yónnee Cheikh Yérim Seck son bi ci biir son bi Ngaaka Blindé moo ngi wax ak Macky Sall ak Ousmane Sonko kon gars yi su fekkente ne ci son bi Ngaaka Blindé day attaqué Macky Sall attaqué Sonko Ngaaka Blindé attaqué wul Macky Sall Sonko lay attaqué ndax Ngaaka bu mu waree attaqué Macky Sall attaqué wu ko au contraire dafa dem di ko feccal ndax Ngaaka Blindé bi Macky Sall nekkee fii yor nguur yor doole di ko jaay sénégalais yi di def lu ko neex dip génn wax Macky Sall publiquement ñëpp gis ko Ngaaka Blindé jamono yooyu boo génnee woon son wax ak Macky Sall ak Sonko dañu lay déglu waaye munoo bàyyi Macky Sall bu Macky Sall dem perte nguur amatul doole Ousmane Sonko yor nguur nga ne da ngay génnee son pour attaquer Macky Sall ak Sonko bu fekkee loolu la nag bu fekkee loolu la ci son bi parce que son bi du son mbëggeel Cheikh Yérim Seck lépp lu ko intéressé am na lu ci luus léegi nag ñu ngi lay déglu
ñu ngi lay xaar ñu ngi xaar som bi ba som bi génn ñun moom bu som bi génnee bu attaqué Sonko moom ñun nga attaqué ñu ngi sa kaw ndax Sonko du la tontu de ñun ñoo lay tontu ndax boo fi nee dama attaqué ba ci attaqué Sonko déedéet Sonko nga attaqué Macky Sall bu fi nekkee yor nguur attaqué ko da nga ko feccal da nga koo lombalal ba mu neex léegi nag ñu ngi xaar on y va on verra inshallah on verra ñu ngi xaar son bi kon ko Cheikh Yérim bi léegi mooy annoncé son Ngaaka Blindé yi te musuma dégg ni Cheikh Yérim mooy sa chargé de communication mooy annoncé say son ñu ngi lay déglu inshallah. laaj bi xam naa tontu ci dana jafe daa am koy kilifalu ku ne moom kilifa la munta saaga nee na kilifa gi mu nekk moo tax munta saaga waaye munta saaga waaye mën naa violé wala mu siif wala mu yàkkataan mën na loolu waaw léegi daal moom may laaj ba xam maanaam yàkkataan ak fen ak saaga boroom xam-xam yi lan moo ci gën yaakaar naa fen de moo gën a bon sax saaga fen a gën a bon saaga yàkkataan doomi jàmbur it nag wax dëgg yàlla ku man loolu war ngaa mën a taxaw saagaal sa bopp waaye kilifa ga di nee na li may kilifaa tax mënumaa saaga waaye ma fay ñu ma saagaal ma fay ku ma saagaal waaye yàkkataan moom du fay ñu yàkkataanal ko daal fen it du fay ñu fenal ko moom day fenal boppam di yàkkataanal boppam ah doy na waar de. naa leen gars yi selon yéen lan moo war a tax Ngaaka Blindé préparé son balaa son bi di génn mu jël son bi yónnee ko Cheikh Yérim Seck di ko annoncé te ci biir son bi Ngaaka Blindé moo ngi wax ak Ousmane Sonko ak Macky Sall solo yéen lan moo war a tax loolu lan moo war a tax Ngaaka Blindé génnee son balaa son bi di génn Cheikh Yérim Seck yor son bi boo di ko annoncé te ci biir son bi Ngaaka mu ngi wax Sonko ak Macky Sall man loolu moo ma jaaxal man lan loolu def ma jaaxal lan moo war a tax loolu boo leen ko xamee nag wax leen ma ko ci commentaire yi ma xam. léegi yow ci sa biir wax nga wax ba mu neex la nga daal tourné waat daan na yow sa bopp yaa bu la nga ne Baye Niass nee na kilifa boo mënul saaga da ngay fay ñu lay saagaal nga daan ne waat kilifa boo mënul xuloo da ngay fay ku la xulool nga ne raison boobu noonu moo tax nga fay Adamo muy saaga yow yaa wax yaa weddi sa bopp ci même émission. si sa biir émission yow si nga wax ni yow man yow yaa ne Cheikh Yérim yaa wax lii après nga tourné waat daan ne man Cheikh Yérim damaa fen ma waxaat leneen après ci biir émission bi yow Cheikh Yérim Seck nga daan ne léegi nag beneen affaire bi ma gën a metti ci Cheikh Yérim mooy yab gi nga yab Baye Niass nga daan ne Baye Niass moo bind daan ne bu la kilifa bu mënul saaga day fay ñu koy saaga yow da ngaa yab kilifa diine suma xol neexul parce que Yérim doj bi borom boyam bi dafa laal suma pas-pas moo tax tey dama ko teg ci table bi war a wan sénégalais kii genre nit ñu mel ni yéen ay intellectuel yéen a gën a dëgg seen. li nga wax dafa rëy léegi yow Cheikh Yérim Seck bi nga amoon crédibilité nekkoon Jeune Afrique nekkoon ka nga xamante ni heure bu génnee wax sénégalais yëpp dañ koy déglu. dama ko yërëm quoi en fait Cheikh Yérim man dama ko yërëm. parce que c'est quelqu'un qui a tout perdu. Il a perdu non seulement sa crédibilité, il a perdu même sa dignité. Hein. Et puis il est allé trop bas. Parce que tout à l'heure on parlait d'ay saaga. Moi je cautionne pas. Mais quand quelqu'un ci dimension bi mu jàppoon ni moom fa la egg wala sénégalais foofu lañ ko tegoon mu wàccee boppam ba fii que nee na moom du fayu day wut ku koy saagaal. du fayu non wax day fayu day wut moom ku koy saagaal. Ça revient au même. C'est le culte de la médiocrité. Quelqu'un qui se disait que c'est l'un des plus grands journalistes d'Afrique qui utilise l'insulte, la bave pour insulter, pour invectiver. Pour moi, ça pose problème. Beneen bi Cheikh Yérim dafay piamoo ci maanaam sénégalais. Les Sénégalais dañu comprendre son jeu. C'est un mercenaire de la plume. Les gens ont compris à quoi il joue. La preuve, Dadis Camara. daa toog ne le journal de Jeune Afrique là Cheikh Yérim Seck là dafa ñëw laaj ko xaalis pour bindal ko. Il a refusé. Quelqu'un qui écrit des livres pour salir d'autres personnes, des livres sur commande. La preuve, son dernier ouvrage, il a écrit un livre di wax ci ay waxu yàqataan te moom ci yàqataan lañ ko dégg
moom bu mu demee kaso yi viol moo ko yóbbu kaso moom mu toog ne day bind ay livre ci viol pour man y a d'autres choses. Mais sa vie personnelle et ça. Oui, mais pour moi, non, pour moi, il ne défrait pas l'actualité. C'est Yérim dafa nekk ci benn xam nga mise à jour. C'est-à-dire, il veut pas se faire oublier. Il faut que c'est un problème existentiel en fait. Moom pour moom fa mu nekkoon la nekk. Mais génn na foofu la dernière fois lan la fi génn ñu koy xaar pour mu ñëw wax il nous parle de bin. On se demandait est-ce qu'il dafa nam ay bin wala lala. Grand loo mën a am ci àdduna na la ko sa crédibilité gën a quand tu n'es plus crédible tu n'as pas droit au chapitre parce que yow munoo toog nga fi génnee nga fi ay armes lan la fi war ay armes yu jógee Qatar ana armes yi nañu ko war c'est pas un exemple ni un modèle. Mais il fait des investigations. Quelle investigation? C'est sa spécialité. Bonne spécialité investigation yi yan preuve des investigations mensongères ban investigation la fi def lan la fi génnee. Cheikh yaa gën a def ay révélation. waaw yow kon peut-être Cheikh yow sa référence la mën nga koo jël référence man nawloo ma ko. man nawloo ma si Yérim Seck am tournou nawloo ma ko du si dara lu ma ko nawloo. nekkatul Cheikh Yérim Seck bii ñuy gis parce que tu as été manipulé sous le régime de Macky Sall. gis ngay bind lu la neex léegi nag man dama ji. man Cheikh Yérim jaaxal na ma quoi. ay proposition cette fois-ci ay proposition la Cheikh Bara nag daana wax ne Yérim bu nee Ousmane Sonko toogal Ousmane Sonko la taxaw bu nee Ousmane Sonko joonal Ousmane Sonko na kii na def sens contraire maanaam Yérim lu muy digle ci Sonko na Sonko def contraire bi quoi loolu la Cheikh Bara daan wax. waaw lay ndeysaan Khalifa rappeur daal di tuuma yu jéggi dayoo rek Wally Seck tax yoon woo ko ne ko kaay nga indi leeral ci li nga wax. léegi man Cheikh Yérim yow nee nga démb danga ne Cheikh Ibrahima Niass mooy sa wasila mais man yow benn interview damaa déggoon nga daan ne yow canaba nga te Cheikh Yérim Seck bu nekk canaba bi nga xamante ni kilifa diine moom lañ la tuddee direct léegi yow tey boo ñëwee daan ne Cheikh Yérim Seck taalibe Baye Niass da ngay fen wax ju du neex de léegi kilifa bu toogee ci pénc xam nga kilifa bu fekkee dañ koy saaga mën naa fay pour ñu fayul ko saaga mais kilifa bu toogee ci pénc fen ay booy ndaw dinañ taxaw ne ko kilifa gi da ngay fen. lii yëfu doomu xaraam la di sos bay sosal kilifa diine di sos bay sosal jëmm joo xam ne yàlla da koo baaxal di sos bay sosal nit koo xam ne li mu liggéey ci l'islam àddina ñëpp ko gis di tuubal ay centaine de personnes ci dëkk Afrique àddina fu ne foo dem ñu ngi wax Baye Niass yow nga dëgg. Cheikh Yérim Seck da ngay fen man dama jël sama temps sànq ma seetaanaat sa émission bi du début à la fin dégg naa la tamit nga daan ne da nga doon conseil Diomaye Faye pour xawma lan mu def ko Macky Sall pour nga xamante ne dafay gën a yombal seen relation à l'extérieur nga daan ne Alassane Ouattara xawma Macky Sall moom la chargé loolu. Cheikh Yérim bu ngeen gisee Cheikh Yérim wax loolu mooy Cheikh Yérim gouvernement bi lu si bari da ko ci ump xamu ci dara parce que gars yi seen lépp dañ koo codé gouvernement bii ni amul laa xamante ne luy fuité ils sont très bien organisés te amul maanaam la nga xamante ni day am benn faay bu ndaw ba nga yow ngay war a mën a pëtaxlu di leen xamal dara non ñoom dañoo sécuriser gouvernement bi amul yow fooy jaar pour dugg ci ñoom. ne Wally Seck mi nga baal ma dama koo dogoon xam nga ne gisoon naa ci moom ñu tëj ko kaso. Wally xam nga ne dina tëdd kaso. waaw li ngay wax nii rëy na de sëñ Mara. damaa gis ñu tëj ko kaso. salaamaaleykum waa ma ne. Cheikh Yérim yow yaa tudd Baye Niass yow yaa ne Adamo mi danga koy fay mu lay saagaal nga ne loolu Baye Niass moo wax ne nit ki bu lay saaga munoo fayal nit mu saagaal la ko moo Yérim Seck xanaa dangaa dëgg liggéey boobu moom wala nga sagoo garabu jàmbur Yérim nag sa duuli nag danga koy yóbbu ba ci Baye
préparé nag Yérim nag am nga problème de taalibe Baay mi Baay Ñas nga xam ne àdduna bi yëpp foo wër taalibe Baay Ñasan fa benn kër goo wàññi fii boo nee ñaar ñett ba ca topp kër Baay la Baay téye réew mi nga ne ci ñooñu ngay dugg dootoo ko defati de woy boobu ñu woyoon nan dootoo ko defati ñëw na ci yow de yaa taxoon ñu woy ko de maa la wax li ñooñu fawluñu yow jamono jooju nga Baay Ñas googu ñooñu dañoo taloon sax di déglu ay saaga moo gën fam léegi yow Cheikh Yérim Seck léegi Adamo saaga na la léegi demal fay keneen mu fayul la dañ la doon saaga ngay fay Adamo mu lay fayul léegi comme que Adamo saaga na la demal fay keneen mu fayul la. waaye ku fekkoon sa papa nekk président de la dëgg la ba ci man ak keneen ak keneen. fii ku fi ne bëgg nga sa baay nekk président de la république man de sama papa bu ko doonoon ma def ma. sa baay mos doon président de la république waaye fu ma tëdd nelaw de fan yii daal kenn ku ma fekk kenn wóoru ma daal suñ borom du set boo xoolee li fi jaar maanaam boo ci xoolee rek war ngaa mën a ateli ñëw. Amadou fi ma nii. ma ne saa baay mos a nekk président de la république waaye ci lu leer nañ la nekk ba jógee moo tax wóoruwuñ ma kenn waxuma yaa fi def lii kenn waxuma yaa fi def lee waaw maa ngi nii de set wicc ci laa def foofu mbedd yu ma neex jaar ku ma woo ma wuyu la jëruma avion dawuma dawaanu moom. mais dégg na am na koo xam jàppuñu ko mais dañ koy waaj a jàpp dañ koy waaj a duñ ko jàpp dañ koy woo du jàpp woo la en vrai léegi na ñu ne jàpp téem yëpp kon téem yëpp sama sëriñ sax bu lekkee dafay man de sama papa bu lekkee sax nañ ko woo waxuma dañ ko woo dañ koy waaj. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Wally Ballago Seck dafa daw am déet loolu nag nekk ab laaj bu samp boo xam ne jamono ji yenn ci Sénégal yi ña ngi koy daal di laaj ginnaaw nag vidéo bi nga xam ne kon jamono ji ña ngi koy gis ci ki nga xam ne rek moo di Wally Ballago Seck mi nga xam ne jamono ji kon ñu ngi koy tudd ci li nga xam ne rek moo di 125 milliards yi nga xam ne kon jamono ji nag ñu ngi cay tudd ki nga xam ne rek moo di Amadou Sall moom mi nga xam ne rek moo di artiste bi nag di Wally Ballago Seck kon jamono ji nag ñu ngi koy tudd ci mbir mu ni mel ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xam ne rek yoon def na ko def ay gëstu ba gis ne ki nga xam ne rek moo di Wally Ballago Seck mi nga xam ne kon jamono ji ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal loxoom ma nga ca biir ñu ngi koy tudd ci xaalis boobee nga xam ne kon jamono ji nag dañ ko daal di luubal mu toll ci 125 milliards jamono ji nag yenn ci Sénégal yi ñoom nag gis ki nga xam ne rek moo di Wally Ballago Seck dem foofee nga xam ne rek moo di ca New York moom Wally Ballago Seck mi nga xam ne kon jamono ji nag yoon daan na koy tëggat jamono ji nag li nga xam ne moo jaaxal yenn ci Sénégal yi mooy ndax Wally mi daal dafa daw am déet ndax nag li ñu ko tudd ci xaalis bi nga xam ne kon jamono ji nag ñi ngi koy daal di wax jëm ci ki nga xam ne rek moo di Amadou Sall ak ki nga xam ne rek moo di Farba Ngom jamono ji nag kii di Wally Ballago Seck mi nga xam ne kon ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal moom itam ñu ngi koy tudd ci boobale xaalis jamono ji nag yoon sàkku li nga xam ne rek moo di ab mandat dépôt képp koo xam ne rek kon dañu laa tudd ci boobule xaalis bu fekkee rek da nga wuy si andi woo ay preuve yu leer naññi ca la nga xam ne rek ñu ngi la cay tudd ñu def la li nga xam ne rek moo di mandat dépôt moo xam képp koo xam ne kon dañ laa tudd ci boobule xaalis ba ci artiste bi nga xam ne rek moo di Wally Ballago Seck mi nga xam ne kon jamono ji daal tudd bi ñu ko tudd ci mbirum 125 milliards yi daal daat nay bett ñu bari ci ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi. yow mi nga xam ne da nga néew kattan sa awra di nooy di dellu garab borom jur